dama dem benn góor gu baax bu magee bu ñu wax alxaaj al amin al xuseyni dégg ma ni naa ñëw këram ma dem fa nit ñi bari nañu tabarkalla fekk naa fa sax benn évêque bu jógee Autriche ñëw ca woote ba ndax ku xaritoo ak autorité chrétienne yi la dafa bokk ci jullit yi seen dënn yaatu nga xam ni daañu di mën a xam ni bokk ñoo ñi ci des diine waaye ñoo bokk diine dafay am na jullit ñu ko xajoo am na ñu ko xajoowul nag ndax dégguñu waaw dégguñu dañuy dàqal yàlla soppeem di xëcc seen soppe bopp waaw mu nekk woote bu rëy ñu toog benn waaye ngi may xool ba may jaaxle ndeke xam na ma yàgg na ndeke booba amaguñu sax indépendance ñu ñëw fi délégation di ay palestiniens booba seen xeex bii mi ngi mel ni dafay sog a tàmbali ñu di ci wut ndimbal nag ba ñu ñëwee fii te tubaab yi xamuñu dëgg-dëgg li ñuy dox lan la mu mel na nag dañ fi xaw tumuranke ma dégg leen nag ca hôtel de la paix defe naa am na hôtel bu nekkoon foofu soriwul Rutière léegi ñu tudde ko El Hadji Amat Assane Ndoye sorewul foofu waaw ma dem fekk leen fa ndeysaan ndekki ñu nga xaw tumuranke ma nekk fa waxtaanal leen génne leen ñu doxantu ba feexal seen xol fekk na sax xam naa ni du yoon ndax it nit dafay am kilifa te affaire politique ak affaire religieuse d'accordu ñu woon ci ma dem fa waaye ci ndaw rek ak jikko ndaw ak tàngaayu ndaw ma dem fa jël leen rek ki génne leen wan leen dëkk ba yépp ba ñëwee nag ñu jox ma ay brochure jox ma ay journaux fii jox ma lu ne xanaa bëgg ku leen defal propagande waaye daal bi ñu fiy jóge bu ñu kontaanu lit xam naa kontaan nañu ca la ma leen defal waaye ca la leen gëj a gise nag ndeke kenn nga ca koo xam ni ma nga fa di dund di ma xool rek ndeke ca la bokkoon Haj Amin al Xuseyn ni ko waaw loo koy xoole loo xooli Cheikh Ahmed mu geestu ko ni ko muuminun min ali firawn loolu daal kenn mësu ko dégg xam nga firawna ñi nekkoon ak moom daf ci am ku tuub ca Muusa te xam ni bu demee ca Muusa ñu jëli ko rey ko mu tuub ca Muusa te toog ci firawna waaw
bi malaaka yi di laajte ñu won leen ni muuminun la min ali firawn waaw mu ne mayet booba muuminun la min ali firawn يا شيخ أحمد لا يطيب البلد إنما يطيب الله في البلد منكو ريومي تينا مني ما ريو دو تي يالاي تي ci biir réew xamuloo ni ku sa yàlla tey sa naqaru réew jeex waaw ma xam ni wax na dëgg moom mi maye bind wut xarit bu teeyee dara dootul nax waaw bu teeyee rek dara dootul nax waa tax ku ko sikk def musiba